rek mbokk yi Sénégal saa yoo xëyee di gën a jommi xam naa bis bu ñu leen fi waxee ni leen liir jàng na alxuraan liir bu mu leen bett xoolal leen ma xale bi subhanallah bul gis kenn ba xeeb ko bul gis kenn ba xeeb ko bi ko journaliste bi di laaj dama ni mais kii lan la ñuy laaj ci moom xale bi nga xam ne xamul sax kañ la fi ñëw boo xam sax daanaka leerul waaye xool leen mbokk mi bañ ko jàngaloo alxuraanul karim xam naa ni moom dina leen bett ndax man bett na ma njàng mu set mu wér xale bi xaw ma fu muy jàngee ngir yàlla ak yonente bi ñaanalal leen ma ko donte ni xamuñu ko mais ñaanal leen ko ci commentaire yi képp ku ko ñaanal ci commentaire yi yàlla na yàlla may doom ju mokkal alxuraan waaye du ca yem waaye yàlla na tege ci salaatu mustaqim déglu leen xale bi alxuraan ji mu jàng ni mu wéree ta neex allahu akbar. nga tudd Souleymane. Souleymane mën ngaa jàng alxuraan. oh. ku la jàngal nu mu tudd. Jibril. Jibril kañ nga fi ñëw. altine. altine nga fi ñëw. léegi loo jàngagum taril ma dégg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كافها يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وأنا العزم مني واستعن الرأس صيبا ولم أكن بدعائك رب زقيا قال رب وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آخرا فهبني من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رديا يا زكريا إنا نبذرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا لقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين. mbokk yi xool leen foofu bi mu ñëwee ba ci runge gi ni mu defee ralentir dellusiwaat ci xale bu ndaw allahu akbar ngir bañ a juum Souleymane xaw ma foo dëkk waaye man day bëgg naa la sama xol waaye mbokk yi vidéo Souleymane bi laayikeel leen ma ko bu baax waaye te ngeen partagé ma ko ba mu yegg ci moom Souleymane waa Sénégal gépp la bëgg jërë ngeen jëf